décision, même politique, par un politicien. Ay xalé doomu jambour ju tilim di démocratie solo len ay sagar fotelen
yo bu to be da kemira ara fi yel wanelen ño bara yogo ak tele woné ñaari saku ciep ñuy tas ñetti paquet souk di dé si moolu bi ñokoy das ñun ño fi né di xiro ak nayo ndax ñom nañu ru suñu ñak jugo ndax politiciens yek dëriñ su sew si suñu ñakare lañuy complot bala mo talal ak joxoñ la am ngeen lolu wante juromi baram yuñ talal kuy rom yelwan la du gis ngeen xit bi ak margu metti bi nek fi ak ñaka tolu bi rappelé wi da xam ngeen lu ko yok ma wax len ni ko yok gis ngeen rew ci bopam bu fekkene sene li muy dundé ak diko wodo mu ko yaaka ci rew mi mom gis ngeen rew moma liko dalé ci domam ba ci ay sété data ben kadu dom lañuy xam lañ leen ma ban kadu jere jep jere jep jere jep jere jep man ku yaakar ma talal la suma loxo yelwaan nga dug ci bax sango suuf dañu ful ma saxama gëna lu da xam nga lu gëni yow sam ñun dañu nekk fi di xéer ngir ay nit yo xamne luñu wara am yépp ñom dañ koy jël jobu seen dom europe ñu jang ji fofu non légui ñun ci dom dañu destiny di xéer pour domu ñoon ci ñëw dañu jité suñu dom da dafa am pour nekk omzo yeah yeah go great rappers marketing ngir yalla